dal leen a jàmm mbokki internet yi nga xam ne yéen a ñuy siifut ci xibaar ginnaaw bi leen nuyoo kii nga xamante ne bi nag mooy président Macky Sall ndax xolam dina sedd ci dox bi nga xamante ne bi Ousmane Sonko mi ngi koy doxum nemmeeku feccar département bu Mbour moom mi nga xamante ne bi nag mooy Ousmane Sonko seetlu na ne bépp dëkk bu mu dugg wala bépp quartier bu mu dugg danañu gis nit ñu bëri génn teertu ko foofe ci kër gi nga xamante ne bi foofe la fas yéenee doxum nemmeekom waaye nag lii nga xamante ne bi mooy doxum nemmeeku bi gàllankoor yi ci am niki takk der yi nga xamante ne ñi ngi koy topp fu manti nekk di ko vidéo ak di ko jël loolee nag metti na lenn ci sénégalais yi comme ni ko waxee woon waaye ki nga xamante ne bi nag mooy président Ousmane Sonko nee na lii nga xamante ne bi moom la takk der yi ak lii nga xamee ne moom la Macky Sall mi leen jiite yi digal leen ko nee na mënu koo yokkatal te it mënu koo tiitloo ci benn yoon nee na li nga xamante ni bi jublu na ko ngir def ko kenn mënu koo tee moom mu def li nga xamante ni bi président Ousmane Sonko ne nam mënu koo def fii ci biir réew mi di réewum Sénégal ndaxte kat nee na kat li sénégalais yëpp yore moom la yore te Sénégal la comme ni ko gars yi yëpp nekkee muy carte d'identité nee na kii kat moom dafa xamul li mu bëgg lan la mooy Macky Sall waaye du ko tere def li nga xamante ne bii moom Ousmane Sonko moom la bëgg it muy def wër li nga xamante ne bii mooy réew mi waaye nekk fële nag ci département bu Mbour fas yéene koo wër waaye kii di Ousmane Sonko nag moom Pastef waaye gars yi it am nañ Pastef ba fu mu dugg ñoom it ñu dugg fa topp ko.